Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. yéeno Alfayda bég naa ci ñoom man suma yeewoo subaay Alfayda lay déglooy ci déggin bu leerooy information yu leer gis-gis bu leeroo waaw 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 Alfayda 90.1 kii lay dégloo waaw moom mooy li may bégal. Alfayda, c'est la référence. Alfayda FM rajo bi ci tund mu Saalume man de sopp naa leen bëgg naa leen ndaxte bëgg naa doom yi bari jom lool te nangoo liggéey fonk seen réew bëgg seen tund àndandoo Alfayda doomi Saalum mënuñoo dem te ànduñoo seeni réew mënuñoo dem te ànduñoo Alfayda. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. placé nañu ko nag mandat de dépôt moom Farba Ngom gannaaw nag ba mu daal di wuyu jee ca yoon nag ci laaj ak tontu diiru nag ñetti waxtu la ca daal di tukkee daal fësaluñu ko waaye daal jamono jile moom yoon teg na ko loxo moom mi nga xamante ne moo di Farba Ngom ñi nga xamante ne bi ñoo koy layal di ay avocat yam nag ànduñu ca benn yoon ndax nee nañu daal dañu ko daal di tuumal teg ci itam nag jaay ko doole daal ca dikk ci biir xibaar yi ndaje pa waxtaan nguurub Sénégal nag daal di koy samp ci nag buntu liggéey nag ci buntu nguur ba tax na nag jëwriñ ji nga xamante ne bi moom la ñu dénk wàllum fonction publique ca loxoom la ñu ko tekk ñi nekk ay njojam nag ñëwoon fii ci diwaan bu Kaolack ngir nag amal waxtaan ak service yu bari nag fii ci diwaan bi ngir déglu leen ngir ñu daal di wax seenu gis-gis ci doxalinu nag administration waaye tamit nag askan wi jànkuwante ga ñu fay am gaañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne armée bu Sénégal ak bu Gambie nag amal nañu seen ñetteelu fan lëkkaloo nag mu di VIP day bi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon defee foofulee nag ca diwaan bu Kaarang ñaari réew yi nag seen armée nag fas yéenee gën a mën a lëkkaloo ngir nag yaatal lu jëm ci wàllu kaaraange ci frontières yi waaye askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci frontières yi tamit nag ñu mën leen a sàmm daañ ca dikk ci biir xibaar yi bu ñu nee nag ñaari fan ci weeru mars xel yëpp nag dem ca 2020 ci bis bi nga xamante ne bii si la Sénégal njëkk déclaré nag kaayam bu njëkk ci lu jëm nag ci jàngoro corona ci biir réew Sénégal askan wi nag dundoon ci lu métti lool waaye tamit nag daal di cay fàttaliku yi tamit nag ñi nga xamante ne bii seen i ay bakkan rotoon na ca daañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ko defee daañ ca toftal xibaaru bi ci réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di aljuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février atum ñaar junne ak ñaar fukk ak juróom njàppal Alaaji Libaas Mbay la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi ñetteelu fan nag lëkkaloo armée bu Sénégal ak armée bu Gambie ci nag gën a mën a yaatal kaaraange frontières yi waaye itam nag sàmm ñi nga xamante ne bii ñoo dëkkee ci frontière ñaari réew yile ba tax na nag amal nañ ca ndaje bu yaatu tuddee ko nag VIP D ñu defee ko nag ca commune bu Kaarang ci teewaayu kilifa yi Alioune Badara Diop lañ ca yàndal ngir gën a mën a fësal li nga xamante ni moo ñel wàllum kaaraange nag ci frontière diggante réew bu Sénégal ak réew bu Gambie ab patrouille mixte lañu amaloon nag maam lëkkaloo bu am solo bu force de défense et de sécurité ñi nekk ci zone militaire numéro 3 ak ñi la nag bokk ci 2e bataillon d'infanterie bu réew Gambie ndaje bi ni mel nag ñu amaloon ko fi nga xamante ni moo di ci commune bu Karang colonel Juma Sow moom mi ne nag mooy commandant bu zone militaire numéro 3. waaw dama ne ñi nga xamante ne ñooy kilifa yu gën a kawe si ñaari réew ñoom ñoo waxtaan seen biir ñu décidé ne dañoo war a ànd gën a aar zone frontalière bi gën a yombal dund bi gën a woyofal coono ñi nga xam ne ñoo fa dëkk gannaaw loolu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp force de défense et de sécurité takk der yi ñoom ñu def ko ordre jox ñu ndigal waaye yemuñu fa ñu jox ñu moyens yu doy sëkk pour que ñun ñu mën a doxal loolu ci frontière moo tax il faut que ngeen may ma taxaw pour ma seede loolu ma wone
wane mbir moomu nu mu réyee si ñun ndax ku xool lim bi ngeen fi gis ci takk der ak takk der yi ci seen bopp nu ñu bëree seen spécialité maanaam jëlee ko ci armée ñëw gendarmerie ñëw sapeur pompier ñëw eaux et forêt nga boole ci aire marine protégée parc national mais aussi nga boole ci douane nga boole ci police nationale dans toutes ses composantes service d'hygiène ak pénitence ñoom ñëpp ñu dajaloo mun a ànd ñett fan yu Sénégal ak yu Gambie loolu defe naa lu rëy la mais aussi dafa laaj ay moyens yoo xamante ne wax dëgg yàlla jébal nañu ko. colonel Abdou Diatta moom mi ne nag mooy commandé 2e bataillon d'infanterie bu réew Gambie dellusiwaat nag ci solos patrouille mixte bi nga xamante ni nag di jàpp nañu nii daana gën a fësal li nga xam mooy wàllum kaaraange ci diggante yi ñaar réew yi lee di réewu Sénégal ak réewu Gambie. agreement bi si ñetti wàlla la nekk ci strategic level bi mooy président au président ak politiciens yi ay foreign ministre yi fële ñooñu ñoo d'accord si lii signé ay documents pour lii mun a am pour ñu mun a aar ñaari dëkk yi si fitna si surtout yu nekk ci frontières yi. jàpp ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom benn ak ñaar fukki fan ak juróom ñaar ñetti fan yoo xamante ni nag amal nañ ko ab léegi bu am solo ci li nga xam moo di frontière diggante réew bu Sénégal ak réew bu Gambie ci jàppale askan bi ci jafe-jafe yi nga xamante ni koy faral di jànkoteel rawatina ci frontière ba muy firndeel nag li nga xam moom la ñu wax armée nation mu doon yite boo xamante ni fos na lool ci diggante ñaar réew yi lee di réew bu Sénégal ak réew bu Gambie. colonel Juma Sow nag moom mooy commandant zone militaire numéro 3 mu ngay daal di xamle solo gi nga xam ne lëkkaloo bi am na ko ci diggante ñaari réew yi gën a mën a yokku kaaraange gi ba kenn du def ñaawteef di daw di làqatu ji kàddoom Alim Badara Diop moo ko taataan. gannaaw loolu aussi damay gërëm takk der yooyu nga xam ne ku nekk ñëw na waaye ku nekk soobu na ci ba mu doy ñu def ko aussi ci ambiance su doomu ndey kenn mënu def différence entre ki jóge Gambie ak ku jóge Sénégal kenn mënu def différence entre ki bokk gendarmerie ak ku bokk service d'hygiène ku nekk def luy wàllam ci liggéey loolu déjà xeet bi ñoo ko njëkk a rafetlu ndax mosuñu gis lu mel noonu loolu moo tax ñu bëri si ñoom sax ñoo ñëw jege si ñu ñi nga xamante ne dañ doon dundee ci situation yooyu bañ a respecté loi yu nekk ci ñaari dëkk yi ñooñu naturellement dinañ jéem a def lépp pour que mbir mi bu mu sotti waaye tey mbir mi xas na sotti lawoon démb mënatul nekk ci frontière dootuñu seetaan kenn muy toj suñu forêt yi wala ngay sàcc jur ci réew mi dem làqu ci beneen réew mi wala nga def tojaange fii dem làqu fële population yi ñoo lay njëkk a signalé ndax tey wax nañ ñu lu bëri changé nañ numéro téléphone et won nañ ñu ne seen xel gën naa dal donc ñun dinañ gën a wéy ci loolu parce que dañuy gën a teew ci frontière bi même bu nekkul patrouille mixte réew mu nekk ci sa côté frontière chaque 2 jours da ngay def foofu ay patrouille da ngay jege population mbir mi nag nekkul ay xumbal nekkul ay doxantu mission la loolu moo tax on a des obligations de résultat yooyu nee naa la sori nañ ci lool patrouille bii nii am nañ lu weesu suñu njort wax dëgg yàlla am na lu bëri loo xamante ne ñaawoon nañ ci njort waaye leer na si ñun am na loo xamante ne xamuñu ko woon xam nañu ko ndax population yi lu ñu nangoo jege lu ñu nangoo échanger ak ñun kon lii lu rëy la vision bu mag la ci sunu kilifa yi et ñu ngi sant yàlla bu ñu yàlla may ñu am ci ndam ñu doxal ko defe naa ñëpp gis nañ ne frontière nii la war a demee ku nekk aussi mën na yëngu ci frontière saa nga def infraction mais nga am sa wërsëg ci frontière bi ku nekk mën nga fa nekk def sa activité saa nga menacé kenn donc loolu rek lañ si jublu maa ngi gërëm sama naatoog nga Gambie le colonel Diatta ak yeneen chef force de défense et de sécurité yu Gambie ak yu Sénégal. Jean-Paul Malick Faye nag moom moo nekk préfet bu département bu Foundiougne ca teewaayam nag ca VIP di boobu li nga xam ne armée bu Sénégal ak armée bu Gambie ñoo ko daal di seqoon mu yëkkati fa kaddu ci diggante ñaari réew yi nga xam ne kaaraange lu war la ngir tamit nag ñu gën koo mën a yaatal ndax nag li ñu bokk moo bari kaddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan. ñuy am mbégte rek ñëw si li nga xam ne moo di VIP day bi nga xam ne day marqué jeexantal li nga xam ne moo nekkoon patrouille mixte bi nga xam ne def nañ ko entre zone militaire numéro 3 ak 2e bataillon bu armée gambienne mu di lu ñuy rafetlu ndaxte day bokk si lu yokk kaaraange si suñu frontières yi ndax xam nañ ne Sénégal ak Gambie yëpp xam nañ ne benn réew la frontière xëy na moo ñu wutale rek waaye frontière amul si xol yi te lu xew Gambie mën na xew Sénégal lu xew Sénégal mën na xew Gambie te xam nañ ne sécurité moom dafay weesu frontière donc patrouille yu mel nii da di loo xam ne dañ koy rafetlu di si remercier ñi nga xam ne ñoo jiite suñu armée bi si zone militaire bi di remercier tamit ñi nga xam ne ñoo jiite armée bi si côté Gambie ñuy ñaan vraiment les populations tamit di leen inviter à toujours collaborer avec nos forces de défense et de sécurité parce que loolu tamit mooy yokk suñu kaaraange sécurité du mbirum armée kese sécurité foog naa ñëpp la soxal te collaboration boobu su amee rek entre suñu force de défense et de sécurité yi ak population bi dinañ mën a yokk kaaraange bi ci suñu frontières yi kon rek di am mbégte encore une fois ñëw fii si turu gouverneur région de Fatick pour représenter ko assister si lii di nga xam ne moo di VIP day bi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
juróom-ñeent fukk yi toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees si tax ngeen koy teewloo ca biti réew jubbanti jafe-jafe yi nekk nag ci wàllub administration yi nguur gi nag daal di cay sóobu dénk ko jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wàllub fonction publique ñu ñëw nag fii ci diwaan bu Kaolack amal fi ndaje ba waxtaan nag ak service yu bëri te wuute ngir nag ku nekk yëkkati sap kàddu jukki jafe-jafe yi nga xamante ne bii mus nga koo dund wala itam nag nemmeeku nga ko ci lu jëm ci wàllub administration Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal. jubbanti dëng-dëng yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci wàllu administration fii ci réewum Sénégal nguur gi dal di koy dippee concertation pour la réforme du service public ñu dénk ko ministère de la fonction publique bu réewum Sénégal ñu ngi woon ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack ubbi woon ab waxtaan seen digganteeg askan wi bokkoon na ki société civile consommateurs yi maire yi nekk ci communes yi ñi yëngatu ci wàllug wér-gi-yaram urbanisme domaine ak yeneen service yu bëree bëri te wuute lool nekk fii ci Kaolack ndaje mi nag ubbeeku woon na lool ngir ku nekk jël kàddu wax li nga xamante ne moom nga xalaat ci jubbantiwaat rang yi dëng ci wàllu administration Mouhamadou Mamadou Mbeng mooy président RADDHO fi mu tekk baaraamam mooy jafe-jafe yi am ci wàllug passeport. texte bi nga indi loo mën a defar tey nga ne waa ji demal ba fi rek une semaine. tu vas quelque fois ñu passeport wala dem voyage ñu fay loolu la de 20 000 francs c'est le devoir que tu dois faire nga pare war ko def ba pare ñu jox la une semaine wala 10 jours il faut nga ut kenn ku ñëw neexale wala mu dugg ñaan ñu door ko may pour lan loolu dañu dem lu mel noonu yooyu lañ war a dindi surveillance la service public ñu laaj ak contrôle. lu ëppoon li ñu joxañ baaraamu tuuma ci waxtaan wi nag te presque ñi jël kàddu ñëpp àddu nañu ci mooy jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci hôpitaux yi. nga ñëw ñu jox la rendez-vous dans 1 mois ou bien dans 3 mois pour nga ñëw ñu xool kooku métti mënu ko xaar kooku ñu ngi leen obligé ne demal si privé yi loolu je crois que war nañ ko seetaan aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy faj les médecins il faut ngeen xool parce que man je crois que nit bu lay recruter dañ laa recruter pour nga toog fa jël waxuñu 24 heures mais de 8 heures ak heure bi ngay jël pause ngoon bi heure bi ngay goon ak heure bi ngay jël pause mais aller dans les hôpitaux wala dans les services les chefs de service du ñu nekk seen service à temps te bu ñëwee heure pause ñu pause duñ gont si souvent loolu mu nekk li nga xam ne lañu jot. wala que douane ak mutation bi nga xamante ne ñu ngi koy amalee ke service des mines ay jafe-jafe yu métti la ci ñi nga xamante ne ñoo yor ndaamaar yi di jànkuwanteel lu ñu mel tamit ponk la woon. déclaration de douane boobu noonu bu ñu lay jaay yow mu dëgg dañuy jox benn 5 jox la benn déclaration de douane boo xam ne ko photocopie ñu jox original léegi nag actuellement avec cette mutation les compteurs de taxi dañu confronté avec difficulté pour cette mutation parce que dañu naan leen lii photocopie ils sont obligés ñu dem dagwaat quittance 30 000 wala leneen pour ñoom mii de bu ñu amul duñ dagg mutation je vous demande bu fekkee ne ce système de dédouanement n'est pas adapté pour nga def mutation vaut mieux que administration Sénégal seetaat système de dédouanement bu interdit ko ñi nga xam ne ñooy porté ci dédouanement. bokk moomeel yi bi ñu jëlee kàddu nag ñaawlu nañu bu baax a baax yenn comportement yi nga xamante ne ñu ngi koy fekk ci service yi moo xam ñu yor wàll kaaraange gi wala sax ñi nekk geneen wàll ci geneen boor di gis-gisu Malick Ndiagane mooy maire bu Kër Socé. monsieur le gouverneur man ci sama mission jël naa fi camion boo xam ne ay soble pataat ak yëpp laa jël di yóbbu sama population ñu jàpp ma ci pont menacé ma toroxal ma foofu manoo di yóbbu ci police loolu aussi war nañ ko saytuwaat parce que ay tension recrutement yi ci wàllu administration tamit ñi ñu koy defee war nañu ko xoolaat fi jamono toll nag weesu na jamono ji ab xaatim kayit wala yu mel noone lépp faaw ñu jaarale ko ci wàllug digitalisation ñu gën koo yokku fi nga xamante ne nag moom moo di ci service yi dina yombal askan wi ñu jotee ci lu baree bari loo xamante ne dañu koy soxla lii itam population bi sàkku nañu ko. Samba Diop consultant la nag ca buntu jëwriñ ji ñu dénk nag wàllu fonction publique mu ngay daal di xamle yéen nguur gi ci ndaje bi daal mooy laaj askan wi seenub gisin daal ci administration ak itam nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii dañu ko cay dund kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. réforme bi am na solo lool ndax li nga xam ne moom la ci autorités yi jublu mooy dem ci askan wi laaj leen nu ñu gisee administration nu muy doxee ndax kontaan nañ ci wala kontaanuñ ci buñ ci kontaanul lan moo tax kontaanuñ ci yan jafe-jafe la ñu am ak administration ak lan lañuy yaakaar ne buñ ko defee administration bi dana dox loolu mooy sababu concertation yi jafe-jafe yi bari na trop waaye jël nañ not mbooleem jafe-jafe yoo xam ne wax nañu su ko defee concertation yi dana ko analyser seet li nga xam ne nii moom moo ci war ngir saafaro jàpp nañ ne réforme yi li leen tax a jóg mooy jafe-jafe yépp ñu mën koo liggéey exactement maanaam bu concertation yi paree lépp
dañ koy tënk def ko benn rapport boobu dana am li ñuy tuddee agenda national de réforme moom la commission bi nga xam ne moom lañ ko sant moom lay def su ko defee ba pare nag jébal ko gouvernement bi pour mu mettre ko en œuvre. ci recrutement yi. waaw recrutement yi li nga xam ne moom la ci citoyens yi wax ak agent public yi mooy lu jar a seetaat la ndax jafe-jafe yu bari yoo xam ne ñu ngi koy am li ko waral mooy ñi ñuy recruter dañ dul mat la ñu doon xam-xam ba ca war duñ ko am taxawaay ba ñu war a taxaw it duñ ko xam te it administration dafa am nu muy doxee am ay tëralin am ay yoon yooyu boo ko xamul buñ la recruter dugal la ci administration faaw rek da nga am ay gàllankoor ci liggéey bi waaw li ñuy ñaan mooy recrutement yi ñu def ko na mu waree ba kenn ku nekk la nga xam ne moom nga mën ñu jox la. Mouhamadou Makhtar Wade mooy gouverneur bu Kaolack ci teewaayam nag ca ndaje boobule mu daal di addu ci mbir yi nga xamante ne bii waxtaanee nañu ko fa te itam nag muy dénk ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy liggéey ci fonction publique nag ngir ñu ànd ak dal di dalal askan wi waaye ànd ak xam-xam ci seen liggéey gi kàddu gouverneur bu Kaolack Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. ministre bi ñu dénk fonction publique dafa engagé li ñuy wax ay concertation dafa bëgg a réformer service public ci kaw loolu nag ci li muy doxee mooy ci ndigalu njiitu réew mi mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 8 avril dafa am bataaxal bi nga xamante ne daf ko bind ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci fonction publique di leen rappeler rek lan mooy principe bu jubal jubanti du ñu nekk boo nekkee agent de l'État da nga war a fàtte sa bopp nga xalaat ki nga xamante ni moom moo ñëw ci yow di sàkku ci yow yenn service ci kaw loolu nag ñu ne war nañu mën a réformer fonction publique monsieur le ministre mi am xalaat bu rafet ne réflexion boobu du ko confier rek le niveau central dañuy dox dem ci région yëpp comme ça ñu mën a recueillir usagers lan la ñu xalaat ci service public naka lay doxee ci région yooyu ak naka la ñuy xalaatee naka la ñuy def ngir jooyanti mbir mi ngir ñongalaan mbir mi moo tax tey Kaolack dañ fi tenir rencontre yi nag bi ñu ko fi tenir véritablement ñi am ne dañuy intervenir jëluñu benn gant daal mën nañ ko wax rek noonu parce que bu mu desee critiqué nañu te def nañu également ay propositions li ñu njëkk wax d'abord mooy li jëm ci mbirum accueil boo ñëwee si service da nga fa fekk nit ki nga xamante ni dafa toog uniquement pour accueillir la orienter la ci kaw loolu li ñuy ñaan agent au service public mooy nañu ànd ak dal te nañu ànd ak également mën a suufeel seen bopp ndaxte nit ñëw ci yow nga koy jàndi loolu du lu rafet bu loolu it weesoo ci mbirum santé lu gën a bëri itam wax nañ ko ci mbirum santé parce que nee nañu santé boo demee quelque fois accueil bi demee wu noonu quelque fois même ci yenn hôpitaux yi da nga fay dem ñu lay jéem a orienter également dans les prix loolu xam naa dinañ ci jël ay mesures comme ça ñu mën ko joyante en rapport avec directrice régionale de la santé ak ki nga xamante ni moom mooy directeur de hôpital bi parce que mi ngi teewoon également bu loolu it weesoo wax nañu waxu recrutement bi nee nañu lu ñu bëgg mooy personnel de qualité moo tax nee nañ ci recrutement bi nañu fexe ba bu ñuy recruter lépp luy jëm ci ay clientélisme ay considération partisane nañ ko ci génne comme ça agent de l'État day nekk ki nga xamante ni il est méritant ki nga xam ne am na xarañteef bi nga xamante ni liñ koy confier dina ko mën a dawal bu baax a baax bu loolu it weesoo liñ ci waxtaanee mooy mbirum ger nee nañu ger warut a am ci service public parce que dañu recruter état bi dañu fay ngir ñu mën a satisfaire usager kon nag li ngay satisfaire usager waroo xaar dara ci kaw neexal ou bien li ñuy wax ger kii ger nag la partant bu muy usager bi bokkul ak ki ñuy ger waaye ki ñuy ger tamit war nga am gor bi toll bi nga xamante ni bu ñu nee dañ lay ger nga mën ko également bañ. ñu dem ca beneen xibaar jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllum tourisme ak artisanat moom nag daal di amaloon tukki nemmeeku fii ci diwaan bu Kaolack ak nag chambre de métier bi waxtaan ak artisan yi tamit Sidi Diop mi président chambre de métier bu Kaolack jukki fa lépp loo xam ne seenub mbébét la ak seenub taxawaay kàddoom Assane Diouf moo ko taataan. ñi nga xamante ni tey jii ñoo tax ma taxaw fii di wax dama ne bu dul woon ak ñoom du ma taxaw fii di wax muy artisan yi toog maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. monsieur le ministre kenn ku ci nekk sa dëkk sa kër say nit saf nañ la ni nga xamante ni li ministère yi di bari ñaari ministère nga gën a bëgg mu nekk ca kaw muy tourisme ak artisanat noonu laa waxee ne Kaolack gii nii noonu laa bëggee mu nekk ci kaw 14 régions yi yëpp 13 régions yi ñi nga xam ne nag xam naa leen te nekk ak ñoom jàngandoog ñoom métier yaroondoog ñoom nekk ak ñoom xam lu ñu bëgg fii ay éli nekk fi ñii fi nekk ñëpp ay président chambre de métier la fii ñi fi toog ñëpp 27 élus yëpp ñu ngi fii tey ñu bokk assemblée bii bureau bii 7 yëpp a ngi fii ñu bokk di liggéey ci secteur bi fii nii élus yi fi nekk kenn ku ci nekk bu amee réunion chambre de métier tenue de travail am lay indi fii bu paree delluwaat ci atelier ñun defuñu chambre de métier dañ ko def outil de travail boole ko ci suñu liggéey mu nekk benn clé wala mu nekk benn scie wala mu nekk benn pièce ci suñu liggéey dañuy liggéey ci chambre bi liñ fi war a def buñ paree delluwaat ci suñu atelier yi di former xale yi di jàngal xale yi kon loolu moo nekk fii di la wax ne la secteur de l'artisanat ci Kaolack dégg naa lu bari ñu ngi koy wax ci chambre de métiers yi ci région yi mais dama ni fas yépp bu ñu àndee rang ñoo bokk tur mais bu ñu déparé rek wute ay tur bu ñu déparé rek wute ay tur monsieur le ministre
bàkku wuñu tiitara wuñu dañu ne chambre de métier de Kaolack chambre de métier de pilote la bu taxaw parce que amuñu lu dul artisanal xamuñu lu dul artisanal kon bu ñu développé wul artisanal kon xamuñu lan la ñuy développé ci lan la ñuy dund li ñu am yépp ci artisanal lañ ko am bi ñuy jóg di jàng métier mënuñu ñaari dërëm amuñu ñaari dërëm kon bu ñu toogee ba ñu naa siyaare ji nañ yonent bi artisanal moo ñu ko def kon artisanal lañ gëm monsieur le ministre ñu dénk la nag loo xam ni bu Sénégal bëggee dox dinañ ci sukkandiku muy artisanal ak tourisme monsieur le ministre li nga yore man de néew ma kenn yore na ko waaye li nga yore dafa am importance monsieur le ministre li nga yore kenn ku ci nekk balaa tiitaru da ngaa pare yow muy ministère bu mu mën a doon muy agriculture muy élevage muy pêche muy bu ne bu mu ci mën di doon artisanal dafa mën a pare ba pare yow nga door a mën a def li ngay def kon artisanal kenn jiituwu ca wéyalu kàddu Sidi Diop mu ngay daal di xamle solo gi nga xam ne artisan yi am nañu ko ci àdduna bi ndax lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy daal di defar seen loxo lay jaar bu noppee askan wi mun koo daal di jëfandikoo te nguur gi dafa war a gën a mën a samp ci jàppale leen wéyalu kàddu Masan Diouf ma ko taataan. artisanal bi yàlla rëddee àddina ba pare artisanal la ko bàyyi li fi nekk yëpp artisan yi ñoo ko fi def keneen ko fi def leneen na ko wax artisan yi dañoo liggéey lii lépp oto yi ñuy war artisanal yi kër yi néeg yi lépp artisanal jumaa yeeg lépp artisanal kon li nga yore monsieur le ministre dinañ jàpp dinañ ko taxaw parce que secteur la boo xam ne bu développé Sénégal développé bu doxee Sénégal développé bu doxee xale yi liggéey xale yi jàpp koo xamee da ngay jël xale di ko jàngal métier te du la fay dara li ngay foraatu ci nga koy jox mu añ ci nga koy jox mu reer ci nga koy jëndal ay yére bu feebaree ci nga koy faj kon bu la état jàppalee nga dem te bu ñu xoolee état day yor xale wut école def fa classe def fa lépp di fay jàngalekat bi di def lépp xale bi dama dem ba te ñu jël ko jox ko artisan bi defar ko te état gàddu lu ko benn dërëm kon dañoo war a xam ni état li muy jàppale artisan yi mooy encadré ko former ko formation bi nag bu doon ne suñu biir nii la mën nañoo former suñu bopp mais dañoo am concurrence boo xamante ne mi ngi taxaw suñu diggante gi kon monsieur le ministre dañoo soxla renforcement de capacité internationale dañoo soxla renforcement de capacité boo xamee dañuy dem bitim réew ñu jël artisan yi yóbbu leen ñu jàngi bu ñu ñëwee ñu jox leen outillage jox leen matériel ñu mën a liggéey former xale yi ñu mën a dem mais bu fekkente ni dañuy def ay formation li ñuy indi ci ay formateur bu ñu ñëwee ba taxaw fii opérateur yi ñi ñuy indil ñi ñuy formé ñoo leen ëpp xam-xam téeméeri junni yoon kon booba xam-xam mun faan dañoo bëgg bu ñu formeel ñu ay formateur nag bu leen di formé dañ leen di jëlee fii fexe ba yóbbu leen bitim réew Italie Espagne Japon Chine Maroc partout ñu fexe xale yi ñu mën a am ay champion xamante ne ëllëg si biir bu ñu jógee dinañ mën a liggéey li ñu bëgg a liggéey. Mountaga Diawo moom mooy jëwriñ ji ñu dénk naka wàllum tourisme ak naka artisanat gannaaw naka bi nga xam ne teewlu na artisan yi seenu mbébét mu yëkkate ay kàddu naka di leen dénk ngir daal ñu booloo nekk benn ngir lépp lu ñu songu ñu mënu koo daanandoo kàddu jëwriñ ji Assane Diouf moo ko taataan. lu ñu war a wax fii tey dafa bari lool mais ngeen may ma dénk suñu gàtt rek ndaxte waxtu bi dafa ñoo xoj secteur bi il ne peut pas être développé sans vous les artisans sànq si fiche bu ma xool fii nii ma gis seulement 4350 artisans yi am seen carte professionnelle may interroger lu xew lu tax te wóor na ma ne on a au moins fii dans la région de Kaolack 100 000 artisans mais 4000 kese ñoo am seen carte professionnelle la moo xew monsieur le gouverneur am na peut-être réponse yi loolu ndaxte commission yi moom mooy koy diriger pour attribuer carte professionnelle damaa bëggoon ngeen nekk benn ngeen manko il est impensable que mu am ay OPA mu am ay artisans ñoo xamante ne ils sont pas affiliés aux chambres de métiers ça c'est impensable donc monsieur le président am ngeen liggéey bu rëy bu ngeen nar a def dem leen vers les artisans sensibiliser les artisans ngeen wane important chambre de métiers ndaxte tey yéen porte-voix état n'est-ce pas auprès des artisans donc fexe leen ba ñëpp am seen carte am sa carte mooy manko nekk benn sànq wax nga fi affaire concurrence te pour faire face à la concurrence il faut ngeen nekk benn l'union fait la force aller vers des coopératives des filières on a au moins une dizaine de filières dans l'artisanat au moins je dis mais fexe leen filière bu nekk ngeen am coopérative monsieur le président la chambre des métiers ngeen manko nekk pour faire face à la concurrence si vous n'êtes pas unis du mën a dox on a reçu des directives présidentielles pour moderniser les chambres des métiers pour moderniser l'activité artisanale. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ni ngi démb nag la ki nga xam ne moo di Farba Ngom demoon wuy ji yoon gannaaw nag ci laaj ak tontu boo xam ne teewlu na ci diiru ñetti waxtu la ca mujjee daal moom dañu koo daal di placé ci mandat de dépôt ki nga xamante ne bii moom mooy maître Moussa Ndoye nag nekk avocat wu Farba Ngom nag àdduna ca di xamle ne àndu ca benn yoon ndax mbir mi daal dafa daal di ndiru jaay doole ak itamit nag tuumal kàddoom la ñuy teewlu.
ñun avocat wu Sénégal yi fukk ak ñaar ak avocat bi jóge Paris avocat yi jóge moom xam ne ñi nga xam ne dañuy xool di protéger sàmm wàlleefu nit parce que yelleefu nit mooy sàmm boppam sàmm liberté am sàmm dugg këram sàmm génn këram loolu mooy yelleefu nit ku ko bëgg a xañ nit nag da nga koy teg si loo xam ne neew ma kenn du ko weddi de mais ko koy weddi na teel a jóg lool doo xañ nit dugg këram ak génn këram si loo xam ne ku ko gis ku ko dégg xam ne du dëgg c'est nag ñàkk dëgg gi tax ñu yóbbu ko wallaahi laa wax dinañ ko wane ba Sénégal yëpp gis ba àddina yëpp gis te dina génn du ma wax liñ ko jiiñ ndaxte dafa compliqué si droit mënu leen koo xam njiiñ la ay jiiñ yoo xam ne defu si dara mooy la nga def lu mu deful dara la ba pare ñoo ko dañ lay topp si toppin gi nga xam ne yoon nangu ko. loolu nekkoon kàddu maître Moussa Ndoye ba léegi rek dañuy wëy ca beneen xibaar réewum Sénégal nag tolluwaay beek li nga xamante ne bii moo di doxalin bi gis-gis ga nga xamante ne bii moom la ci kilifa yi nag di am rawatina nag lu jëm ci li nga xamante ne bii moo di bor bu Sénégal nag daal di amee Doudou Wade bokk ci coalition PDS soppi Sénégal àdduna ca ñu teewlu ko. loolu moo tax ñu indi lii li ñu indi nag ci situation bi fi mu toll mooy àgg na foo xam ne fii bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi masul am situation bu mel nii amul kenn ci ku ko mën a fekke ku ko mës a fekke wala mu ko nettali dem nañu ba nga xam ne lu ñu liggéey bor la war a jaar te ñii wax naan dégguñu ñu war nañu nangu ne 31 décembre ñun ñoo yëkkati suñu kàddu ci kàddu tafsir toog ci télévision bi ku nekk di wax leen mu ne leen attention ñu ngi jëm ci 2029 dinañ am 9000 milliards de dettes loolu moo lancé débat bi amul keneen ku lancé débat bi ku dul ñun ci loolu nag ñu nekk ci war a fay bor war a liggéey ñoom ñu ñëwoon ci ay solution ñëw première solution bi mooy maîtriser la presse affaiblir les entreprises de presse affaiblir les partis politiques jàpp ay nit woote tëj ba nga xam ne léegi am na tur boo xam ne boo ko waxee sa dem kaso il faut ku nekk def ci attention parce que alku malheur dab na la boo ko waxee léegi fii juge bi dañ lay téye dañ lay tëj exemple bi am na si Moustapha Diakhaté ci contexte boobu la ñu nekk ñu ne lan la ñuy def donc ñu war ne nañu commencé liggéey bi ñu leen waxoon liggéey bi commencé nañ ko ba nga xam ne am na début boo xam ne bii am na bërk démb ci déclaration politique générale bi waaj nañ ko premier ministre yu waroon def 3 mois def na ay weeri weer mais en définitive ñëw na comme ñëw na nag liggéey bi ci commencé Tafsir moo ko wax ne ko ndax mën nga jël engagement fii loo xam ne déjà bind nañ ko de obligation la pour moom pour nga ne di nga ñëw fii ci assemblée bi weer bu nekk au moins benn yoon pour ñu poser la question nga tontu. ci wéyalu kàddu Doudou Wade nag mu ngay daal di àddu ci mbirum rapport au Cour des comptes bi ak itamit nag na mu ko daal di gisee moom doyu ko benn yoon la mu ca daal di toftal mooy assemblée nationale bi nag war nañoo war a mun a amal ak waxtaan goo xamante ne bii lépp ci jub lay daal di am te itamit nag ñu tekk nguur ci yoon wéyalu kàddoom lañ cay teewlu. ci Cour des comptes li mu def lu bari lu ci manqué. yoo xam ne ay orientation yoo xam ne wii daf ko romb am na loo xam ne daf ko gis mel ni gisu ko am na lu mu gis te mënul wax naka lañ koy sanctionné donc ñett yooyu moo daje ci cour bi ba pare moo am ay faiblesse ci ministère des finances am ay faiblesse ci ñi nga xam ne noonu am ay faiblesse aussi ci assemblée bi parce que bu fekkoon ne assemblée bi doon na daje bés bu nekk semaine bu nekk benn yoon di laaj ministère des finances foo xaalis bi toll ngoonte boon du ñu agsi fii ngoonte boon c'est toute une organisation moo faillir ministère des finances faillir na cour des comptes waroon na ko jot avril mai juin 1er juillet war na jot rapport mais rapport bi ñu la war a jox boo ko jotul da nga ko war a jëli dysfonctionnement la président de la république bi mu ko gisul dysfonctionnement la premier ministre dafa dysfonctionner système bi yëpp moo yàqu moo tax ñu nekk ci situation bi nga xam ne nekk nañ fi nous sommes le pays le plus endetté d'Afrique si nous ne le sommes pas en tout cas par rapport à nos richesses parce que gis naa ñuy comparer ay États-Unis 145% ak ñeneen ak ñeneen mais non tolloowuñu doole béy day yenu li mu attan gëléem yenu li mu attan mais charge yu gëléem kenn mënu ko teg ci béy parce que du dem te ñun foofu la ñuy toll alors Tafsir joxe na ci ay exemples yu bare wax ak yoon yoo xam ne dañ ci jaar mais yoon yi boo ko jàppee yëpp boo ko résumé mooy dañu war a toll ci loo xam ne assemblée nationale bi dafa war a dox bu normal mooy semaine bii di ñëw normalement war na am benn séance de questions orales semaine bi war nañu jàpp ne le 3e vendredi du mois de mars war na am question au gouvernement ni muy amee mercredi bu nekk rencontre conseil des ministres loolu mooy xeexam moom
dañuy daal di wéy dem ca diwaan bu Ndar Géej mbootaay bi nga xam ne nag ñoom ñooy collectif Sauver nag Saint-Louis jot na taxaw nag ci waxtaan ak ki nga xamante ne bii moo di njiitum réew mi ak premier ministre ngir nag ñu gën leen a mën a jàppale ci nag tabaxub hôpital niveau 4 bi nga xamante ne bii ba ñu tegee xeer ba léegi dara tukkee wu ci te ba ñu ko tegee ba noppi dañu ko noppee woon a dippee ki nga xamante ne moo di Alioune Badara Cissé te ba léegi nag daal di wu ñu koy yeggali baax Jóob lañ cay àndal. mbootaay gi duppee seen bopp collectif Sauver Saint-Louis jot na lëkkaloo ko mouvement des ABCR daal nañu def dank daal di dem ca fa ñu tegee woon première pierre ngir lu soxal hôpital niveau 4 bu ñu namoon a tabax fii la ci diwaanu ko Ndar Géej duppee ko dem si yàlla si Alioune Badara Cissé. daje fii ci site bi nga xamante ni Macky Sall moo fi taxawoon le 14 juillet 2022 def pose première pierre ci hôpital Alioune Badara Cissé Ndar nag soxla na ko trop ndax hôpital bee fi nekk santé bi doy na waar trop. ay farandoog Alioune Badara Cissé lëkkaloo ko collectif bile daal di xamle ne Ndar ci boppam moo soxla bile hôpital looloo tax ñu daal di xamle ne financement bi ci la ñu dégg moom mooy daal di nañu koy boucler kon nag lu yéexal mbir yi ñoom xamuñu ko. hôpital boo xamante ni pratiquement am na ay problèmes yu baree bare kon hôpital bii Ndar daf ko soxla kon nag lépp loo xamante ni ñu ngi ñu fi tegal ñu ciy yaakaar depuis boobu ba léegi ay at te ñu dégg ñu ni financement bi boucler nañ ko lépp pare li ñuy xaar rek mooy ñu réaliser hôpital de niveau 4 Ndar soxla na ko. te nag région bu Saint-Louis pétrole daal dina fiy xeeñ ak gaz boole ko leneen lu fiy jógee loo xam ne day jëriñ réewum Sénégal li waral ñu waral leen taxaw ci seen càkkutéef ne benn hôpital bi fi nekk am na lu ëpp 2 téeméeri at te waa Podor ak Dagana ñoom ñi ñëpp fii la ñu yaakaar tax na mënut a matal càkkutéef. te Ndar aussi dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni gis nañ fa pétrole ñu war ko fa exploité ñu toll ci diggante boo xamante ni tey faj bi dafa war a gën a jëm ca kanam éducation bi dafa war a jëm ci kanam te tombé yooyu dañ ko fa war a xaar te boobu léegi yooyu yëpp gisuñu ko kon léegi li ñu bëgg mooy hôpital bi ñu taxawal ko li ñuy dégg fii ak yeneen ci ay projet ñu mottali parce que Ndar nag dañu fàttali ni moo doon première capitale du Sénégal nekk dëkk boo xamante ni ville lumière la woon ñu bëgg nag Ndar dellu ci liste d'antan. loolu waral collectif Saint-Louis jot na di lancer appel ci état bu Sénégal rawatina président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu jëmmal mébétu ko samp hôpital niveau 4 fii la ci diwaanu ko Ndar Géej ngir ndar yi gis ci seen bopp. ñi ngi ñaan ki nga xamante ni mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre ak l'ensemble du gouvernement ñu taxawul ñu ci lii parce que tey nag Ndar moo génn Ndar moo taxaw di wax loo xamante ni mooy priorité am mooy santé am ak lépp loo xamante ni ci loolu lañ. Saint-Louis Alfayda FM Bara Diop. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ni ngi gannaaw suba di tombeek dimanche 2 fan ci weeru mars nekkoon nag bis bi nga xamante ne bii ci la réewum Sénégal déclaré woon nag kaawu coronavirus am bu njëkk ci atub 2020 mu nekkoon nag waxtu woo xamante ne bii askanub Sénégal daal dundoon nañu ca lu métti ci ay coono ak ay bakkan yoo xamante ne bii rot nañu ca dikkaat ci waxtub corona bi ci réewum Sénégal ak Ndeye Fatou Cissé. toog leen seen kër la ñu wax. Macky Sall moo wax bu xale génnatu ku génn ñu ñoo jàpp. altine 2 fan ci weeru mars 2020 Sénégal enregistré kaawum bu njëkk lu ko dalee ba supp 2 mars jooje ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wa réew mi wàññi lu tollook fanweeri kaa yu toftal juróom-benn sénégalais yi gouvernement beek personnel sanitaire bi doon leen oo ngir ñu jëfee mesure yi àdduna bi jëloon ngir xeex ak lii di coronavirus ministère de la santé bés bu nekk doon xamle ci ab bataaxal la ñu mën a jàpp nag ci Covid 19 ci réew mi jëm kon ci ay chiffres fanweeri fan ak benn ci weeru mars 2020 Sénégal enregistré décès bu njëkk ci coronavirus lu ko jiitu aljuma 20 mars Air Sénégal annulé woon dem ak dikkam 14 mars président Macky Sall jibal ab dogal jëm ci fermeture école yi ay bépp manifestation publique boole ci nag ne 4 avril 2020 te waroon naa tombeek juróom-benn fukkeelu yoon anniversaire u indépendance réew mi dañu ko annulé itam le 23 mars. Ce soir, mes chers compatriotes, et je vous le dis avec solennité, l'heure est grave. mu décrété état d'urgence fépp ci réew mi mesure boobee mu tollanti ko pour une durée de 30 jours ñetti fan ci weeru avril le 19 avril ba tey gouvernement bi imposé ci ñëpp ñuy sol masque ci service public yi ak privé ci marché yeeg transport yi. feebar bi ñun ñëpp ñoo ko war a xeex comprendre pour mu jógee fi quoi ni ñuy defee xeex pour mu jógee fi nag mooy ñuy respecter mesures barrières yi loolu c'est très important ñuy takk masque yi di ko raxasoo
gel bi ak saabu bi et tout quoi mesure barrière yi te masque séeru. ñetti fan ci weeru mai 2020 état d'urgence bi réew mi nekkoon ñu prolongé ko waat ba ñaari fan ci weeru juin 2020 laata ak booyefal di am ci jiixi jaaxa ak coono wu tar wi nga xam ne moom la population yi nekkee woon. xale yu ndaw yi di la daw mag ñi di la daw ñii naan police ak leen di garder dañ leen a quarantaine. le 11 mars 2020 ak coppite yu am solo ci waxtu couvre-feu bi bërëb yi ñu jaamoo yàlla ñu ubbiwaat ko ubbi itam marché yeeg luuma yi waaye nag doon wéy di soñu askan wi ci ñu respecté mesures barrières yi soreyante geek sol masque ak li ni mel le 1er juin école yi ñu ne woon dañuy ubbi ñu annulé waat ko di ab décision boo xam ne nag li ko waraloon jamono jooje mooy ne ci Ziguinchor dañu fa test positif te kookee nag enseignant le 4 juin gouvernement bi dindi aaye gi mu aaye woon transport interurbain bi ñeel la ñiy tukki novembre 2022 lu jege 1 million lu teg juróom-ñaari téeméer ak ñeen fukk te tolloog ci téeméer boo jël nag fukki nit ñoo ca vacciné wu ci Sénégal xam ne diggante mars 2020 ak 2023 konte na nag ci wàllum kaawu coronavirus juróom-ñetti fukki ju nekk juróom-ñeent yu tekk juróom fukk lu jege ñaari junni doomi aadama ñàkk nañu ci seen bakkan tey ci tey nag waa kër docteur di soñu ngir ak système sanitaire bu ñoŋ waaye pare ba mën a jàmmaarloog bépp tawat boo xam ne nag dafa nar a sonal askan wi ndax àdduna bi tey nag foofu la toll lu na mën na xew waral ba ñu ne nag waajal bu baax ñii di acteurs yi ngir ñu mën di relever défi yi mbir bu am solo la. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew des ko door nag ci réew bu Guinée Conakry nag wax ci ki nga xam moo fi nekkoon Elimane jëwriñ de di Kassory Fofana moom la daan nañ ko tolloon nag juróom at yoo xam ne moom la fas yéene tëdd kasu ci fàttali nag moom la doon fi Elimane jëwriñ ci jamono yi ki nga xam moo di Alpha Condé ñu ngi ko doon toppee ci li nga xam moo jëm ci wàllum détournement de fonds publics wàllum enrichissement illicite ak li ñeel wàllum blanchiment de capitaux jot nañ ko daal di tolloon nag juróom at yoo xamante fas yéene ko tëdd kasu ci fàttali nag dossier bi ni mel jot nañ ko door ci fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2023 bi ñu génn jamono toll mën a si jàpp ne ki nga xam moo di Kassory Fofana jot na am li toll juróom at yoo xamante ni moom lañ ko daanagum. xabaar yi bitim réew. ñu dem ca réew bu RDC Congo wax ci nag fitna ñu métti ñi nga xam ne ñu ko fay nemmeeku nag jamono toll nemmeeku lu toll fukk ak benn doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ fi seen bakkan wante nag ay doomu aadama bëri yoo xamante ni jot nañ fi jël ay gaañu métti métti ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag benn explosion boo xam mu ngi am foofu ci jamono yi nga xam ne ñu doon nemmeeku benn meeting foofu ca Bukavu ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci kuréel gi leen di AFC ñu jàpp ni nag ñoom ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma ñi nag mouvement M23 bi nag moo def mbir yi ni mel ñu gën a nemmeeku nag nga xam seen teewaay nag ci capitale sud bu Kivu ñàkkum kaaraange fës gi nga xam ne nemmeeku nañ ko nag foofulee jur na nag njàqare ci askan bi wante nag suñu ñëf la jëmale ci nga xamoo di kilifa yi ñoo ŋànk wàllum kaaraange gi nekk foofu ci réew bu RDC Congo yi kat ñu gën a renforcer li nga xamante ni wàllum kaaraange gi ginnaaw ci la jot nañ nemmeeku nag benn bilan boo xam ne doy na waar loolu ndaxte nag fukk ak benn doomu aadama jot nañ ñàkk seen bakkan ak ay doomu aadama bëri yoo xamante ni am nañ ci ay gaañ-gaañ yu métti. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama xibaari bitim réew ñu wéyal ba tey dem fa nga xam ci réew bu Cameroun nag wax ci benn drame boo xamante jot nañ ko nemmeeku nag ci weeru février bi nga xamante ni ci lañu nekk lii nag di firndeel nag li nga xam moo di tension bi nga xam ne ñu koy nemmeeku nag ak violation yu métti yoo xamante ni nag dañ koy faral di nemmeeku li ni mel nag dugaloon nguuta nag ci askan bi nga xam ñu nekk foofulee rawatina fa nga xam moo di Nkutang nekk ci centre bu réew bu Cameroun ginnaaw ci loolu nemmeeku nañ ni li nga xam moo di activités yi nag reprendre nañ ko ci nu mu gën a gaawee fa nga xam moo di kan yi nga xamante ni fa la ñuy soppar ñi lii di sukar si jamono jooju nag ñu nemmeeku nag kilifa yi nga xam ñoo war wàllum kaaraange gi nag nekk ci bor boobule nag ñu ngi wéy li nga xam moo di seen i jëfin rawatina li nga xam ne wàllum taxawaay bu mucc ay boo xamante ni nag daañu ko def ngir kenn mën a saytu li nga xam moo di kaaraange askan bi. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la baax baax soxna Mariama fii lañ yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom di leen ziar ci àjjuma ji xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore fii ci Kaolack ak li nga xamante ni moom mooy course hippique di dawal fas ginnaaw bi nga xamante ni fanweeri at Kaolack toog na ko dawaluñu fas fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Sine Saloum amaloon nañ ko nag ci ay bés yi ñu génn ki nga xamante ni moom mooy njiitu li nga xamante ni moom mooy ligue bu hippique bu Kaolack di Alassane Ndiaye dellu siwaat na ci fanweeri at yi Kaolack toog waaye tamit ci coos gi nga xamante ni Kaolack wuy si woon nañ ko ci bés bu mag boobu moo amaloon
Alassane Ndiaye ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ñi ngi gërëm waa Kaolack yëpp gannaaw bi nga xamante ni organiser nañ fi le grand prix du ministre de l'élevage ñu honoré ñu ñoom ñëpp daal di ñëw fekkee si bés bi ku ñëw si bés bi rek di nga xam ne bés bi réussir na si organisation beeg infrastructure bi niñ ko toppatoo ak hippodrome beeg lépp fas yi tamit jógee nañ fu nekk si Sénégal ñëw daw si kon loolu dañ si am mbégte parce que ñun suñu objectif moo doon ñu dundalaat course Kaolack parce que ku nekk xam ne lu ëpp 30 ans ngi Kaolack dawalul course yàlla suturaal ñu ba ren ñu abriter ñu le grand prix du ministre de l'élevage ñu organiser ko fii si région bi te loolu nag suñ ko mënee am c'est grâce à monsieur Lamine Diop qui est le président national du CNG nga xam ne ni doomu Kaolack la mais nag ànd seeg waa Kaolack yëpp jàppale ñu ku mel ni monsieur le maire Serigne Boub vraiment jàpp na si réussite journée bu baax a baax si côté matériel côté finance amul lu mu si deful vraiment di gërëm aussi monsieur Fallou Kébé muy président AS Saloum nga xam ne tamit amul lu mu dajul pour journée bi réussir ñu ngi koy remercier bu baax a baax di remercier waa bureau bi yëpp ñi si jàpp ñëpp te nekk si bureau CNG bi mais plus particulièrement nag docteur Khar Diouf vraiment bi ñuy organiser journée bi lompoloñ trop si affaire moyens financière waaye lu ñu laaj rek mu génn joxe kon Khar Diouf mention spéciale di gërëm waa Kaolack yëpp suñu objectif nag mooy que at yii di ñëw au moins suñ mënta am at mu jot ñaari course ñu dawal benn course si biir région bi pour nga xam ne nii dinañ mën a dundalaat filière bi parce que loolu mooy kan nga xam ne Kaolack dëkk course la te course dafa nekk sport boo xam ne nii dafa war a dundaat sport boo xam ne dafa am ay revenu la ndax course rek mooy sport boo xam ne ñaari ministère ko seq muy ministère de l'élevage ak ministère des sports kon nag ñu ngi woo population bi yëpp autorité administrative yëpp ñu jëm see jàpp fexe bañ mën a am hippodrome boo xam ne dañ fa mën a dawalee si loolu sax monsieur Serigne Boub muy maire Kaolack dig nañu hippodrome te incha allah demee si àjjuma ji dinañ dem xooli ko pour ñu régulariser loolu ñu am hippodrome boo xam ne nii dootuñ sonn pour dawal. mu nekkoon Alassane Ndiaye njiitu ligue course hippique fii ci diwaanu Kaolack dellusiwaat fii ci Kaolack ak li nga xamante ni moom mooy équipe type phase aller Ligue 1 bi nga xamante ni fasal nañu ko démb li ñu ci mën a jàpp nag moom mooy ci phase aller bi ñii di waa Gorée ñoo ko dominé ak Walidane Jaraaf ak Teungueth FC ku nekk benn place nga amee bu dee nag Ligue 2 bi phase aller bi Douane moo ci ëpp ñi ko fa teewal ak ñeenti football kat Stade Mbour Étoile Lusitana AS Bambey ñoom it ku nekk benn place SMA FC ñoom ñoo topp ci ginnaaw ñi nga xam te ñoom ñooy AS Douane ñu dem bintu réew waxtaane football ak ñaar fukkeelu bëccëg beeg ñeent ci Ligue 1 ci France tey Monaco day laaleeg Reims bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom ca Espagne daañu amal ñaar fukkeelu bëccëg beeg juróom benn Valladolid di laaleeg Las Palmas bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Allemagne ñaar fukkeelu bëccëg beeg ñeent Bundesliga Stuttgart di laaleeg Bayern Munich bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg fanweeri simili Calcio italien ñaar fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar Fiorentina di laaleeg Lecce bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom ci Arabie Saoudite ñaar fukkeelu bëccëg beeg ñett Saudi Pro Al Roba mooy laaleeg Al Nasr Al Hilal di laaleeg Al Ahli bu juróom-ñaari waxtu jotee Al Shabab di laaleeg ak Damak bu juróom-ñaari waxtu jotee Magog Mariama Ba li ma gënoon dafa ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum tontu du farax ku weddi laajal Macky Sall fa tontu gouvernement bi Ousmane Sonko ak Jomaay Allah turbine yéen kaay ne Macky kay fale na tontu yu saf sàpp ci tuuma yi nga xam ne fañ koo ngàll ci kaw Macky Sall ak ñim àndaloon jiite réewum Sénégal yow seetal Macky fa wax ne Cour des comptes rapport bi ñu génnee di wax naan ñun fa ñoo leb si turu Sénégal bor yu jéggi dayoo fa ñoo tappale ay chiffres fa ñoo yàq fa ñoo sàcc xalalu réew mi loolu yëpp ñu wax daraa ca amul procès politique la ndax Cour des comptes ci boppam ñoom ñoo fi certifié rapport yi nekk ci ginnaaw yeneen rapport yëpp ñoo ko certifié xëy tey di wax lan ñu ne déetawaay ñoom seen rapport bi dégluwuñ kenn ci gouvernement bi dégluwuñ suñu xalaat laajuñu nuñ ko gisee ba tax les si ko yéen a kaay ne hé Macky na génn na ca tekk tekkaaram nga de xam nga gars yi fañ ko doon tëkku ak a tuumaal waaye xam nga lu mu leen wax moom Macky fa wax Diomaye ak Sonko ak ñi mu àndal dem leen ngeen liggéey réew mi moo gën ngeen nekk fi di critiquer suma fukki at ak ñaar yi ma yor réewum Sénégal ca Vox Populi fa caa yokku ne man Macky Sall ragaluma tiituma ay fañ may war a topp ci wàllu yoon ak li ma la mënta wax man faalewuma loolu saa bu ma neexee faay ñëw Sénégal ragalumaa ñëw Sénégal de te dàquma sax ñëw fa wal fajir yéen a kaay na ko kon nag yow fi mu toll ni fa ngaa défier dékku Diomaye ak Sonko fa nga leen wax na leen munuñ ci yow dara rek info yéen a kaay na ko fa tontu rek di Sud Quotidien na ko fa wax na liñ koy tuumal dara du ca dëgg léegi ko yéen a kaay mel ni ku naan ko Macky sa waa ji Farba Ngom mbaa yëg nga ne moom jàpp nañ ko ba jàllale nañ ko tëj nañ ko ca kaso Rebeuss ga niki démb ginnaaw fukki waxtoo ñaar mu jàkkaarloog attekat ba bi yor wàllu enquête ba Vox Populi ne Farba Ngom kay fa
for yi new ca chambre 42 bu kasoog Rëbës ga mook Lat Diop ñoo bokk néeg léeg si ko yéen a kaay na ko ak Xaadim Ba moom chambre 42 la ne léeg si ko yéen a kaay na monte Farba Ngom nag fa joxe xalal ju bëri ay milliards lépp ngir bañ a tëdd kaso te moom lam joxe sax ci caution moo ëpp lañ koy toppee yow seetal dossier bu njëkk bi wàllu tappale alalu askan wi 31 milliards moom la ñuy toppee Farba Ngom léegi Farba fa joxe ay titre foncier maanaam suuf soo xam ne bañ ko xaymaa xaalis ba toll na ca 34 milliards loolu la joxe ngir bañ a dugg kaso l'observateur moo ñu ko xamal waaye àttekat ba fa bañ ba tëdd ci naaj wi na ko lii fa nga koo waroon a def bu yàgg kon doo ñëw ba tey fii nga jaaxle naan jël leen sama suuf si ma tay la leen ko ngir ngeen bañ maa tëj déedéet yow fañ lay tëj kaso Tahirou Sarr nag moom tey ci àjjuma ji lay wuy ji pôle judiciaire professeur Babacar Niang xam-xam màcc ci wàllu yoon nee na Tahirou Sarr laa wax kuy mbokkam du seeboo na nga ko ñaanal gis nga tey bu wujjee yoon fañ koy tëj kaso moom Tahirou Sarr fañ koy def ni ñu def Farba Ngom bu fekkente ne Farba Ngom complice lañ ko wax léegi Tahirou Sarr bu fekkee moom mooy acteur principal bi maanaam mooy ndey mbilli kon xam ngeen ne kooku suñ koy déglu fañ koy tëj amul sax xaarama dem te ñëw critique yéen a kaay na ko même Farba Ngom bi sax Sénégal yëpp xamoon nañ ne démb su demee fañ koy tëj kaso ndax liñ koy toppee fa garaaw l'observateur ne monte nag Farba Ngom ak Tahirou Sarr seen caution yi ñu joxe yëpp lañ joxe ci xaalis ngir ñu bañ leen a tëj kaso boo koy xayma jege na ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ay milliards loolu yëpp caution la ndax bu dee Tahirou Sarr fañ koy toppee dossier boo xam ne 394 milliards di ko toppee tamit dossier 91 milliards ak dossier 25 milliards te deuxième dossier ba nag 11 milliards la ca joxe caution ak ñaari immeuble am moom Tahirou Sarr laas yéen a kaay na leen hëy Farba Ngom daal yóbbu nañ ko kaso li Ousmane Sonko santaane woon moom la ko attekat di defal jeex na public yéen a kaay na ma ne dafay laajte ndax li kilifa gi santaane woon du loolu lañ ko defal mooy tëj Farba source a ne en tout cas daal moom joxe na xaalis bu bëri caution ngir ñu bañ koo tëj kaso waaye teru gars yi fañ koo tëj suuf soo xam ne toll na ci 34 milliards moom la joxe attekat bi na ko fa nga koo yéex a def lii yéen a kaay na avocat yi Farba Ngom yi nag fa ñoo mer ba futt démb jàpp na fa ñoo jaay doole seen client bi ndax lañ ko tegee loxo ne gisuñu ci benn fondement maanaam daraa ca leeru rek libération na man bu ngeen ma dégloo faa leen di leeralal secret procédure beeg mbiri Farba Ngom yi ba niñ ko tëjee kaso ak lii xaar ñeneen ñi nga xam ne fañ caa laale informateur yéen a kaay ne man daal faay laajte Lat Diop tëj nañ ko kaso Farba Ngom tëj nañ ko kaso léegi nag kan moo ci war a topp kan la gaa yi nar a tëjaat le verdict yéen a kaay mel ni ku naan ko man de xaw ma ku ñu war a tëjaat waaye doomu Macky Sall bi ñuy wax Amadou Sall moom nar naa xam problème ak wàllug yoon de waxuma dossier 91 milliards yi ñu koy tudd noonu déedéet am na beneen dossier bu bees bu garaaw boo xam ne wàllug tappale ay oto yoo xam ne fañ ko sàcce woon bitim réew dugal ko Sénégal jaay koog lijjanti tappale googu noonu réseau bu mag la woon Amadou Sall mii fañ ko caa tudd te du yàgg dara yoon fa ko ciy xoolu ka xoolu woon syndicaliste yi patronat bi mooy gouvernement bu Sénégal ngir ñu toog waxtaan ngir saafara jafe-jafe yi ngeen déggee ci ne maa ngi ci ndaje mu mag mi nga xam ne moo xamoon démb ci njiitu jëwri ni Ousmane Sonko ak gouvernement bi ak syndicat ak patronat bi su di quotidien na fa ñoo waxtaan nag ngir juboo te mooy yéen a kaay ne démb ku déglu seen waxtaan wa fa nga xam ne ñi xaw nañ yoonu juboo ba noppi gerew yeeg coow yëpp fa nar a dakk yow seetal gouvernement ba kàddug dëgg moom la wax ña doon ñaxtu patronat ba ak syndicat yi tamit fa ñoo wax ñoom it kàddu dëgg ak mboolem seen i jafe-jafe fañ ko wax gouvernement bi ngir ñu ànd ci saafara yor yéen a kaay ne Ousmane Sonko ginnaaw bu mu dégloo syndicaliste yi ñu wax ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllu njàng meeg njàngale mi wàllu wér gi yaram liggéeykat yi ñuy dàq bi ñu waxee problème yëpp fa leen a wax na leen hëy man faa leen di wax dëgg ñun gouvernement bi duñ leen dig mukk loo xam ne mënuñ ko lépp luñ mën te mu jaadu fañ koy def léegi suñ ko mënta def nag ndax mën-mën bi nekkagut fi maanaam xaalis xamut su boobaa nag faa leen di ñaan ngeen muñandiku taaxeerlu ñuy def benn par benn ba yëpp xëy sotti waaye defandoo ko moom dëgg rek laa di wax mënuñ ko te bu ngeen continuer ci lii ngeen nekk ni di geraw ak yeneen yi ni mel fi réew mi jëm du baax de te su boobaa fay bonal ñëpp si du quotidien na ko waaye syndicaliste tamit wax nañ ko la leen naqari de ak la ñu ñaxtu ci wàllu santé ak éducation njàng mu kawe meeg wér-gu-yaram ak bàyyiwuñ dara Abbas Fall tamit jëwriñ ji dénk wàllu xëy moom it fa leen a wax ay dëggam Cheikh Diba jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi fa leen a wax na hëy seen jàmbatu yi dëgg la naam waaye faa bëgg ngeen xam ne bor bi nga xam ne Sénégal fa faa yegg fi mu toll nii mi ngi ci 99,67% te Macky ak ñi mu àndal ñoo ñu ko bàyyee léegi ñun ñu war a lijjanti loolu war a fay ay bor war a fay salaire wala doxal réew mi te réew mi nekk ci guuta ci wàllu xaalis am na loo xam ne mënuñ ko ba tax Ousmane Sonko njiiti jëwriñ mi fa xoo syndicaliste yi na leen xam na foo xam ne bu fi fi tollee ñun ñëpp fa ñu jiital intérêt réew mi ku nekk am lu mu bàyyi GP yéen kaay na Sonko kay fa sàkku si ñoom ñu def sacrifice muñ lu bëri donte sa àq la sax war nañ la koo jox gouvernement bi waaye amuñu ko mënuñu ko kon nga muñal leen indépendant yéen kaay na Sonko kay fa tàllal loxo syndicaliste yi moo di giroo bokk ca ñoom na leen hëy waaye yéen it faa leen di wax dëgg Ousmane Sonko gouvernement bi faa bëgg ngeen dakkal dàq gu métti gi ngeen dàq liggéeykat yi ma ngi ko waxee ci le quotidien yéen kaay ba na démb koy gars yi seen waxtaanuñu tëx la ndax lu jëm ci nekk nu liggéeykat yi marché public beeg gerew yeeg yi ni mel waxtaan wa neexutoon de le soleil yéen kaay mel ni ko daan ko déet waaye yow tamit li ñuy wax apaisement dal ci jafe-jafe ñaxtu yëpp yi ni mel bàyyi gerew yeeg yeneen yi loolu lañ fa nemmeeku ndax jiitu jëwriñ yi ci loolu la au syndicaliste yi te mooy ñu xam ne li ñuy laaj lépp lu ca nekk dëgg suñ ko mënee def fañ koy def waaye nag nit du joxe loo xamut li bëri Sénégal nag te ba léegi amagut saafara mooy xaru ray seen bopp le public yéen kaay na faa leen di wax benn xab xale bu jigéen bu ñuy wax Ramata Sow ñaar fukki at la am ak ñaar fañ koo fekk mu daal di takk boppam bay lange faatu ñàkk bakkanam Allah yëf yaa nga amee ca diiwaanu Linguère waa ma ne faa ko yàgg a wax te faa koy waxaat gis nga yow mi am problème lu la naqari ci àdduna
fitna wala nga am gàcce xaru nekkul li gën soo ko defee fa ngay perte di perte la sec maanaam ku dégg na fa ngaa xaru fay wax ne ak lu mën a xew waroo woon a xaru kon fañ lay yedd benn ñaar soo xaroo dee ba dem ca yàlla fa lay wax ne yow man faa la aaya xaru ndax bakkan bi moo ko maa ko moom lu tax nga xaru léegi looy wax yàlla ngay làkk ay daadaa su ko defee nag xay fa lay xenu ngir yàlla bàyyi leen xaru du solution ay waay bàyyi leen xaru mbokk yi lii loo moo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukki toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.